xam ne day tuub koo xam ne day tuub kii tuub yàlla dana la gindi di la jëme ci boppam moo tax wa yahdi ilayhi man yuniib soo demee nag surat 30 verset 31 32 mu ñëw ne la muniibiina ilayhi gis ngeen verset bi allahu yajtabi ilayhi man yasha waaye nag lan wa yahdi ilayhi man yuniib soo bëggee bokk ci ñi nga xam ne yàlla da leen di élire di leen jëmale ci boppam waaye su boobaa yow fexeel ba bokk ci ñi nga xam ne dañuy tuub di dellu ci yàlla ndax looloy bunt bi moo tax mu ne leen muniibiina ilayhi tuub leen dellu ca moom Pape Malick mën nga afficher surat 30 verset 31 32 muniibiina ilayhi tuub leen dellu ci yàlla wattaquuhu moo tax Taïb Socé wax na lu am solo mooy li ma doon wax sànq ne maanaam nit ki delloo gi ngay delloo yàlla sa lépp mooy tax su la digalee nga def su la teree nga bàyyi xam nga dégg nga mu ne nit ki da ngay defaru ba pare soog a julli mooy li ma doon wax keroog ne li ëpp solo erno jërëjëf lépp solo mooy bàyyi xel yàlla mooy yoon wi nga xam ne yàlla moom la tëral ngir nit ki su bëggee yeew ndax nit ki su bëggee yàlla xamal ko wattaqullaha wa yuallimukumullah la wax yaa ayyuha alladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaana yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm su ngeen bàyyee xel yàlla mu defal leen ak ràññee buntub xam mooy bàyyi xel yàlla yàlla lu mu wax yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimuun yéen ñi gëm na ngeen bàyyi xel yàlla dëggi bàyyi xel te bu leen dee lu dul na da ngeen a jébbal may leen nit su gëmee lii tax mu mën a yegg ci njébbal maa ci jébbal léppam boromam mooy bàyyi xel yàlla dëggi bàyyi xel yaa ayyuha alladina amanu yow la yàlla di interpeller ittaqullaha na nga bàyyi xel yàlla xaqa tuqaatihi dëggi bàyyi xel te bu leen dee lu dul na da ngeen a jébbalu ginnaaw bi nga gëmee yàlla lii tax nga mën a jébbalu mooy nga bàyyi xel yàlla dëggi bàyyi xel jébbalu ci yàlla jébbal sa lépp yàlla sa borom ndax jébbal lépp yàlla sa borom dama ko daan wax bu njëkk ba boobu commencé gu ma sax def vidéo dama daan wax ne du pexe ñàkk pexe la ndax keneen koo jébbal sa lépp munut ci yow tuus munut ci boppam tuus bay mën ci yow tuus ku mu mën a doon nag laa wax ku mu mën a doon laa wax munut ci boppam tuus bay mën ci yow tuus Ibou duy jërëjëf munut ci boppam tuus dama ne koo mën a jébbal sa bopp ku dul yàlla ku mën a doon laa wax munut ci boppam tuus bay mën ci yow tuus mën a jébbal yàlla sa lépp du pexe ñàkk pexe la ndax daf koo koy defal keneen ku mën ci yow dara mennum yàlla képp moo mën ci yow dara ku dul yàlla yéen ñaara bokk ci yem ci yàlla ku dul yàlla yéen ñaara bokk yem ci yàlla daraja ji ko nit ñi mën a jox ak fu ñu ko mën a teg yéen ñaara bokk yem ci yàlla loolu sikki saaka amu ci yooyu ay caaxaan la ma ne yéen ñi gëm yàlla mu ne na ngeen bàyyi xel yàlla dëggi bàyyi xel te bu leen dee lu dul na da ngeen a jébbal yàlla wax ne muniibiina ilayhi ginnaaw bi mu waxee ne allahu yajtabi ilayhi man yasha kon yéen muslim yi bu mu leen bettaa ngay wax ak nit li yàlla wax yem ci loolu di xaw a rëy ci moom muy kii déet yàlla amoon yàlla nee na kabura alal mushrikiina maa tad'uuhum ilayhi rëy na ci bokkaalekat yi li nga xam ne da nga leen di woo di leen ci jëme yàlla nag moo lay wax ñan ñooy bokkaalekat yi li nga leen di woo di leen ci jëmale di leen woo ci islam ñu tuddoo muslim yem ci téereb yàlla bañ koo bokkaaleeg lenn waxu yàlla ñu bañ koo boole ma kàddu yàlla ñu bañ koo bokkaaleeg beneen kàddu bu mën a doon ci diine bokkaalekat yi loolu moom seen xel sax xelaatu ko dañ naan yow dangaa dof dangaa réer yow xamoo li xew yow nangam
yow moom yii lañ lay du parce que normalo suñu baay yeeg suñu maam yi ñoom ñu doon wax nangam yow xale bu ndaw juddugoo fettagoo ci nen yow nangamagoo yow bi nga juddoo bari ci démb la lan nga fi jàng lan nga fi lii lan nga fi laa nga bëgg ñëw ne kon maanaam kon ñun daal suñu maam yi dañoo réer ñoom soluñ seen bopp seen maam yi dañoo réer yow da nga dof yow waa ji defal na la lavage de cerveau ah yéen diine ju bees ngeen yor yéen ab secte ngeen secte bu bon ay yéefar ngeen da ngeen a réer da ngeen a alku da ngeen a nangam da ngeen a nangam te alku gu xam nga ñoom seen alku gi ñuy wax ci ñun alku gu neex la alku goo xam ne day ànd ak paix intérieure dara du la sonal xam nga ne yow yàlla nga amal affaire nit ñi approuvé nañ la approuvé wuñ la tu t'en fous yooyu yëpp sa yoon new ci yow na yàlla bëgg rek yow na nga nekk ci li yàlla bëgg rek xam nga alku googu tamit wax dëgg yàlla soo ko xoolee ba ci biir neex na nag alku gu neex a ñu noonu loolu maanaam yow loolu alku gu neex la alku gu am solo macha allah alku gu macha allah daal alku gu noppale macha allah alku gu am solo gi noonu moo tax yi ñuy wax yëpp du la yëngal parce que xam ne dañuy caaxaan dañuy wax yoo xam ne taxawul fenn te yow dañ ne ñaa daga alku nangam c'est ça alku paix intérieur la kon waa yow alku koo xam ne yow alku gi jàmm la àndal yow alku gi macha allah yaa ngi maam yaa ngi leer yaa ngi féex yaa ngi macha allah xam nga ma alku gu macha allah daal ñu ne la yow daga alku lu ngeen wax gars yi dolli leen ñoo ñaanal ñu gën a alku boog wax dëgg yàlla parce que ñun suñu alku gi wax dëgg yàlla macha allah neex na yokk ñaan leen mu gën a dollee ko parce que wax dëgg yàlla ñoom alku gi ñuy wax boobu kenn xamul lu mu doon yàlla mu ne tuub leen dellu ci yàlla muniibiina ilayhi surat 30 verset 31 32 c'est ça alku bu soft yàlla mu ne tuub leen dellu ci yàlla macha allah tuub leen dellu ci yàlla tey bàyyi xel yàlla tey taxawal julli te bu leen bokk ci bokkaalekat yi macha allah alquran yàlla moo la wax te bu leen bokk ci bokkaalekat yi ba pare leeralal la ñan ñooy bokkaalekat yi li ma doon wax sànq sax ci njëlbeen gi di wax ci Taïb Socé lii mu def en 2017 ci aaya bi dama ko mës a wax ci benn groupe bu ñu nekkoon 2017 groupe bu ñu tuddee woon Nihma TV bi ma ko waxee benn waay ne ma pourtant li am ñu ñoo naan waaw sëñ Cheikh yow aaya bii ni ko filee nii lii doy na waar ñun lii musuñ koo dégg ah lii su dee lii garaaw na ñi naan non lii mënul nekk aaya bii yàlla ci waa ahlu kitaab la ko jëmale may leen yéen mu ne bii ne ilayhi yàlla bi wax ci kaw sax fa aqim wajhaka li diine xaniifan kan la doon waxal yonent bi di te loolu danaa ci ñëw ci aaya boobu muy aaya 30 bi parce que an aqimu diina boobu yàlla wax ci kaw aaya boobu 42 13 bi ñu nekkoon sànq surat 30 verset 30 31 32 day mel ni aaya 42 13 lay leeral nga ne moom lay leeral parce que surat 30 verset 30 bi su ma ci ñëwee sax aaya bu am solo la am na sax loo xam ne doon naa ko expliquer ci at yu njëkk ya yàlla su waxee ne fa aqim wajhaka li diini xaniifan xam nga wax naa leen lu mu wax fee ci surat 22 78 surat 22 verset 78 wa jaahidu fi llahi xaqa jihaadihi huwa ijtabaakum wa maa jaala alaykum fi ddiini min xarajin millata abikum ibrahim huwa sammaakum muslimin huwa sammaakumul muslimin yéen a ngi dégg mu waxaa fee ne charaa lakum ci 42 13 charaa lakum min addiini maa wassa bihi nuuxan walladi awxaynaa ilayka wa maa wassaynaa bihi ibrahima wa muusa wa isa an aqimu diina wala tatafarraxu fiihi nga xam ne an aqimu diin wala tatafarraxu fiihi xam nga lii yàlla ne da ko yoonal ci ñun nga gis ñi noonu naa la lil waa banu Israël ak wala waa ahlu kitaab ak nangam dañuy caaxaan c'est ça Boubacar Bari maa ngi nuyu lu baree bari xam nga loolu dañuy caaxaan yàlla dana charaa lakum min ad-diini yoonalal nañ leen ci diine
maa wassa bihi nuuxan la nga xam ne moom la ñu dénkoon nuux wax yonent bi ne ko ak wallazi awxaynaa ilayka ak li nga xam ne moom la ñu wax yu mu jëm ci yow wa maa wassaynaa bihi ibrahima wa muusa wa aysa ak la nga xam ne moom la ñu dénkoon ibrahim ak muusa ak aysa muy lan an aqimu diin mu wax la surat 30 verset 30 fa aqim wajhaka lid diini xanifan lu mu la waxoon millata abikum ibrahim mu ne wax yonent bi na nga jiital maa mu ne ko na nga jubbanti sa jëmm wala na nga taxaw na nga jubal sa jëmm ngir diine ji nga xam ne dafa wéetal xam nga diine ji nga xam ne dafa wéetal ku ci nekk ku ne da ngay wéetal moo tax muy wax ci ibrahim ne maa kaana ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan su waxee yahudiyan wala nasraniyan lu mu lay wan mooy ibrahim nekkul woon ci benn xaaj ibrahim du woon yahud du woon nasraan mooy kon nekkul woon ci xaaj kon ibrahim lan la woon mu ne walakin kaana xanifan musliman wa maa kaana min al mushrikin mu ne ibrahim du woon yahud du woon nasraan waaye li mu nekkoon mooy ku wéetaloon boromam nekkoon ku jébbal léppam boromam te bokkul woon ci bokkaalekat ibrahim du woon yahud du woon nasraan bokkul woon ci bokkaalekat yi lan la woon xanifan musliman ibrahim du woon yahud du woon nasraan kon bokkutoon ci benn kuréel kon bokkutoon ci bokkaalekat yi kon ibrahim lu mu doonoon mu ne xanifan musliman alquran pour ngeen gis aaya yi ni nga xam ne noonu la ñuy ràbbalante ni nga xam ne noonu la ñuy mottaliwante ak ni nga xam ne noonu la ñuy leeralante macha allah sujet yi nag mooy sujet yi nga xam ne ñun ci lañ njëkkoon di wax au début ibrahim du woon yahud du woon nasraan kon ibrahim bokku woon ci benn kuréel kon wa maa kaana min al mushrikin kon du woon bokkaalekat waa ibrahim moom lu mu doonoon mu ne xanifan musliman ku wéetaloon la doonoon ab muslim yéen a ngi dégg de pour xam suñ yeggee ci surat 30 verset 31 32 ngir mu mën a leer ci yéen ngeen xam ni yàlla di waxee ci alquran fa aqim wajhaka lid diini xanifan jubalal sa jëmm ji ngir diine ji nga xam ne dafa wéetal lam ca teg fitratallahi allati fatara annaasa alayha fitratallahi allati fatara annaasa alayha lii nag olof la loolu mooy mooñu ko yàlla ga nga xam ne ca la mooñoon nit ñi xam ngeen mooñ comme mooñ cere yooyu ñu wax maanaam li ñuy def pâte à modeler di dugalante noonu maanaam diine jooju nga xam ne dafa wéetal comme ni ñu def ci pâte à modeler yi mooñ mooy comme modeler comme ni ko ma Jenkins Carr waxoon comme li ñu def ci pâte à modeler yi mu ne fitratallahi allati fatara annaasa alayha loolu mooy mooñu ki yàlla gi nga xam ne moom yàlla ca la mooñoon nit ñi loolu mooy modèle bi nga xam ne yàlla ci la modèle woon nit ñi loolu mooy modèle bi nga xam ne yàlla ci la modèle woon nit ñi ku koy firi mën nga ko firee noonu su fekkoon na koy traduire loolu mooy modèle bi nga xam ne yàlla ci la modèle woon nit ñi fitratallahi allati fatara annaasa alayha mu tekki na laa tabdila li xalqillah ne deesu soppi mbinduk yàlla laa tabdila li xalqillah mu tekki na zalika diinul xayyim mooy loolu mooy diine ju jub ji lu mu la wax ci fee sootu Bayyina li ñu wax lam yakuni wa maa umiru illa li yacbudu llaha muxlisiina lahu diina xunafaa gis ngeen wa maa umiru illa li yacbudu llaha muxlisiina lahu diina
xunafaa wa yuqiimu salaata wa yuutu zakata wa dhalika diinul xayyima ne loolu mooy diine ju jub ji xam nga digaluñ ñu lu dul digaluñ leen lu dul ngeen liggéeyal yàlla ji nekk ñoo xam ne ñuy sellal lañu yàlla moomu nga xam ne moom diine ji xunafaa ak ñu nekk ñoo xam ne ñuy wéetal lañu di taxawal julli tey joxe azaka mu ne loolu mooy diine ju jub ji moom ci lam yàkku ni yàlla fi wax fii ne yàlla wax fii ne c'est ça loolu mooy la nature originale fitratallahi allati fatara nnaasa alayha yàlla wax fii ne fa aqim wajhaka surat 30 verset 30 fa aqim wajhaka lid diini xanifan na nga jubal sa jëmm ci diine ji nga xam ne dafa wéetal fa aqim wajhaka lid diini xanifan soo demee liir ko guddul antiquariat na nga jubal sa jëmm ngir diine ji nga xam ne dafa wéetal diine ji kon dafa wéetal yàlla ci lépp diine ji jërëjëf diine ji dafa wéetal yàlla ci lépp wéetal yàlla googu nag mooy mooñuk yàlla gi nga xam ne maanaam mooy mooñuk yàlla gi nga xam ne ci la yàlla mooñ nit ñi nit ku mën a doon damay wax loolu may leen ci misaal jox leen benn exemple dëgg ku déglu vidéo yu njëkk yi dama ko ci daan may wax ne dëgg moo dëkk ci nit ku mën a doon chinois bi ku mën a doon japonais bi anglais bi maanaam indo bi maanaam kii nu mu tuddati maanaam ku mën a doon ci nit ku mën a doon ñépp ku mën a doon ku dégg dëgg da koy xam dëgg ku ko dégg da koy xam dëgg moo dëkk ci nit dama daan wax ci vidéo yooyu ne ki la gën a jubadi sax moo la gën a xam dëgg ki la gën a jubadi moo la gën a xam dëgg nit ki gën a jubadi ci nit ñi su déggee dëgg da koy xam jërë ngeen jëf ci cadeau yi ki la gën a jubadi ci nit ñi fi mu toll nii wax ji ñuy wax nii ñu koy dégg di ko bañ maam muslim yi di ko wax ci internet bi di ko wax ci seen kër yi di ko wax ci koñ bi ñi ñuy waxal ñëpp li ngeen di wax dañ koy xam mu leer nañ dañ koy xam dañ koy xam dañuy xam ne li ngeen di wax nii dëgg la ñoo bañ suñ la waxee ci kaw ñoo bañ wax nañ la ko suñ la ko waxul ci suuf dañuy indil ay lay pour fexe ba génn ci ñoo bañ dëgg moo dëkk ci nit moo tax bàyyi leen xel nit ki soo déggee benn wax ci diine des fois del seetlu suñ la waxee li yàlla wax mu nekk lu leer nga dégg ko nii mu doon dëgg gu leer soo ko déggee yow lii day mel ni loo xamoon la bu yàgg day mel ni yow loo xamoon la bu yàgg da nga naan wax mais man lii dafa mel man lii dafa mel xamoon naa ko waaw man lan moo tax lii muy doog a ñëw sama xel mi wala nangam yow loolu da lay jaaxal quoi da nga naan wax mais lii nu mën a nekkee mais lii dafa mel ni lii moo mës a nekk ci man kii li muy wax ni lii dama ko xam da ngay ñëw déglu ñooy la Cheikh Mbacké Sakho nii nangam nga ñëw toog déglu Cheikh Mbacké Sakho déglu ko muy wax mais nga ne mais kii li muy wax man lii xamoon naa ko lii musul nekk lu compliqué lan moo tax sama xel mus ci dem Ousseynou Dieng maa ngi lay nuyu lu baree bari et lii man lan moo tax sama xel mus ci dem parce que man lii xamoon naa ko parce que réellement xamoon nga ko lu tax ci say loolu ci say gène la nekk c'est inné loolu c'est inné lan moo tax alxuraan tudd az-zikr ci nga koy xamee alxuraan lu tax mu tudd le rappel parce que nit ki liñ koy rappeler lu mu xamoon la loolu tax alxuraan tudd az-zikr yàlla wax innal ladhina kafaru ñi wax naan la may wane comme zikr bi mooy alxuraan
mais ba may alquran moo ko wax inna alladina kafaru bi zikri lamma jaahum wa innahu la kitaabun aziz gaa yi nga xam ne dañuy weddi ci fàttali gi ca ba mu leen dikkale téere bi ak fàttali la fa zakkir in nafaati zikra fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin fàttali ndax fàttali dana jëriñ ñi gëm xam nga ki gëm soo ko fàttalee dara même su fekkoon xamul sax soo ko fàttalee day xam ne kii li muy wax nii man lii xamoon naa ko te lii mooy dëgg lii kay wax dëgg yàlla compliqué wul jafewul moo tax des fois nit da ngay ñëw dégg man li may wax nga dégg ko mu leer ci sam xel nga ne ah mais kii li muy wax lii xam naa ko lii c'est clair lii c'est simple lii kay amul dara lu ci compliqué ndax lii ku ko dégg da nga koy mën a xam mais nga dem gis beneen vidéo benn waaye naan Cheikh Mbacke Sakho dafa réer naan Mbacke Sakho dafa réer ku ko topp da lay réeral dafa sànku day sànkaate waaw yow sax da ngay mucc am koy da nga naan waaw mais li nu mën a nekkee yow Mbacke Sakho man li ma déglu mu wax ko ak gars yi li ñuy wax Mbacke Sakho rek du sama tur Cheikh Mbacke Sakho laa tudd wala Cheikh Ahmadou Mbacke Sakho doonu laa tudd Mbacke Sakho ñuy yàq sama tur yi ñoo ko wax ay sëñ Mbacke Sakho it du sama tur am na ñoo xam ne ay sëñ Mbacke Sakho la ñuy wax ba tey loolu tudd ma ko ba Cheikh Mbacke Sakho wala Cheikh Ahmadou Mbacke Sakho noonu laa tudd sama kayit Cheikh Mbacke Sakho moo ci nekk quoi mais sama tur dëgg-dëgg maam Cheikh Ahmadou Mbacke Sakho noonu laa tudd quoi ñëwee Mbacke Sakho nii naa nga ne wax mais man kii déglu naa ko mais kii alxuraan la wax te li mu wax tamit xel nangu na ko même su fekkee ne man jàng ma alxuraan maanaam même su fekkee man jàng ma alxuraan mais li muy wax man xam naa ko ah c'est ça ay dañ ko finance ça veut dire que alxuraan bi ñu wax ñu dañuy financer pour ñu alxuraan man loolu laay xaar man financement yooyu ba léegi maa ngi koy wër gisaguma ko am na ay gars yu fi nekk nii am na ay Diop Ouz xam naa xëy na c'est ça moom lañ ma tuddee ci Benjamin moom lañ ma tuddee am na Diop Ouz moom xëy na moom moo ma financé ndax moom chaîne bi depuis le début jàpp na ci ay caméra et tout macha allah jàpp na ci liggéey bi am na ay ku ñuy wax Ousseynou Diop Ousseynou Dieng bi xaritam la ku ñuy wax ay Ousseynou Diop am na ay Mbodj yi ak yeneen gars ñoo xam ne jàpp nañ ci liggéey bi depuis le début su fekkee ne loolu mooy financement bi ah xëy na loolu mooy financement bi mais par exemple c'est ça loolu mooy sama tur mais par exemple su fekkee ne ay dañ ko financé kii dafa réer day réeralaate nangam te yow da ngay ñëw déglu li waa ji di wax nga xam ko ñu ne waaw mais lii nu mu mën a nekkee kii alxuraan lay wax te li muy wax man maa koy vérifier sama bopp gisal ko sama bopp ñu ne kii day réeralaate nangam parce que lan lañ bëgg mooy fañ nekk lañ bëggul jug li yàlla wax ne kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilayhi loolu rek c'est une confirmation de leur association nekk gi ñu nekk ci bokkaale seen réaction yooyu da koy confirmer dañ naan kii dafa dof li muy wax mënta ne man léegi la nii nit ñu bari di comprendre mais avant dañ naan Cheikh Mbacke Sakho dof la li muy wax loolu daa mën a nekk loolu waxu dof la mais léegi comme nit ñaa ngi commencé bàyyi xel di déglu ñoom seen bopp ñenn ñi daawuñ déglu dañ daan wax rek parce que dañ leen daan nettali ñenn ñi commencé déglu di xam ne ah kii nag li muy wax lii mooy dëgg parce que lii alquran la parce que yàlla li muy wax mooy li wér kabura alal mushrikina maa tad'uhum ilayhi seen réaction yooyu du lenn du dul loo xam ne dafa ñëw di confirmer li nga xam ne moom la yàlla di wax bokkaalekat yi li nga leen di woo di leen ci jëmale loolu dafa rëy ci ñoom moo tax soo leen woo ci yàlla képp bañ koo bokkaale dara dañ naan yow wéroo ab dof la ndax ñoom jàngaluñ leen woon loolu dañ naan kon yow diine ju bees nga yor sujet bii nag ragal naa ne dina jël beneen waxtaan ragal naa parce que y a beaucoup de choses yoo xam ne bëgg naa ko ci wax ñoom gis-gis boobu lañ ciy am léegi nag yàlla ci boppam lu mu wax fa aqim wajhaka lid diine xanifa na nga jubal sa jëmm ji ngir diine ji nga xam ne dafa wéetal diine jooju mooy mooñuk yàlla gi nga xam ne ci la mooñ nit ñi mooy modèle bi nga xam ne ci la yàlla modelee nit ñi mooy modèle bi nga xam ne ci la yàlla modelee nit ñi kon nit ñi yàlla da leen a modeler ci wéetal ko moo tax xoolal affaire diine tubaab bi li ñuy wax naan chasser dañuy wax naan chasser le naturel ñu naan il revient toujours au galop loolu moo ko juróom ku xam maam expression boobu cosaanam
maanaam nit ki mën na wax ne man diine ñoruma léegi kémit laa nangam maa ngi leen di sànni xeer nag ah gaa yooyu kémit yi maanaam diine ñoruma waaw seen maam yi nii nangam wax seeni wax ay wax am na ci macha allah benn nit bi ma ci doon waxal ci live Cheikh Ahmed macha allah xam naa boobu laa ko gëj a gis xaw ma nu mu tuddati xaw ma roog seng je crois bien mu wax fa ay wax yu macha allah. ma ne ko en réalité foofu la mbir mi nekk li ñuy def nit li ñuy jàngal nit ñi amul dara lu spirituel amul dara loo xam ne day ñëw di rétablir la connexion bi war a am sa diggante ak sa borom parce que ay pexe lañ lay jàngale ay pexe lañ lay jàngal quoi ay pexe soo demee ci ñenn ñi dañuy jox ay kurus di la jox ay nàngam pour ne léegi maanaam nit ki di wax yenn yi quoi c'est ça même si nit ki su fekkee wax na man athée laa wala nangam waxal lu la soob mais am na sa nature originelle parce que sa nature originelle umpale wut ne moom am na ku ko sàkk moo tax damay wax ne bàyyi leen xel même ci domaine bu mu mën a doon ça veut dire su fekkee le musicien l'artiste moo xam sculpteur wala lu mu mën a doon ci ñooñu lu mu mën a doon ci ñoom maanaam ku ci topp sa art wala sa domaine bi nga nekk am na foo xam ne soo ko fa yeggee rek sa xel day mujj ubbeeku ci loolu parce que ngay xam ne parce que yow sa bopp dangay am ay xeetu inspiration yoo xam ne ngay def wala ngay wax wala ngay def loo xam ne xam nga ne lii du man danga naan man lii fu ma ko jëlee fan laa ko jëlee dangay xam ne y'a autre chose ku mu mën a doon nag laa wax moo xam le musicien moo xam ku mu mën a doon moo xam l'artiste moo xam le styliste moo xam sculpteur bi moo xam le peintre wala ku mu mën a doon am na foo xam ne soo fa yeggee moo xam ba ci tailleur bi ku mu mën a doon am na foo xam ne soo fa yeggee technicien bi ku mu mën a doon am na foo xam ne soo fa yeggee da ngay dem ba xam ne lii y a autre chose ngay xam ne lii y a autre chose macha allah Khalil Sall dafa am mbir yoo xam ne maanaam munoo ci dara c'est dans les gènes loo munul ci sa ADN munoo ko ca loola loo munul ci say gènes munoo ko ci loola parce que loolu dañ la koo mooñaalee c'est dans ta nature ça veut dire que nit ñi des fois détails yii lañ dul comprendre dafa am benn jour benn mbokk bu ma xam bu nekk benn waaye bu ma xam bu nekk Perpignan France en 2021 daf ma mës a paas benn xaritam boo xam ne xeetu gëm-gëm yooyu affaire kémitisme la doon wax quoi léegi xam naa ñu doon waxtaan seen waxtaan bi xaw a métti kooku ne ko xaaral ma am ko ma woo paas la ko léegi kooku woo ma paas ma ko man ak waa ji ñuy waxtaan waa ji benn Guadeloupéen la mu ne waa ji di wax comme xeetu comme kémi di xeetu wax yi di wax quoi waa ji dem ba mu yàgg mu ne moom li mu gëm moom mooy maanaam diineem maanaam ci moom la ne c'est en lui ma ne ko mu ne waaw ma ne ko pourtant alxuraan loolu la wax mu ne ma ne ko waaw alxuraan loolu la wax ma ne ko suñu diine la religion notre religion la religion divine est en nous ma ne ko loolu ci ñun la ne fa aqim wajhaka lid diini xanifan mu ne fitratallahi allati fatara annaasa alayha li yàlla wax fee ci 42:13 an aqimu diina ginnaaw bi waxee ne sharaa lakum min addiini maa wassa bihi nuuxan walladi awxaynaa ilayka wa maa wassaynaa bihi ibrahima wa muusa wa isa an aqimu diina parti bu njëkk bi wala tatafarraxu fiihi ñëwagul loolu mooy li ci suuf ci 31-32 bi yàlla mu ne yonent bi lay waxal fa aqim wajhaka lid diini xaniifan na nga jubal sa jëmm ji non ci domaine yëpp la ci domaine yëpp la ci métier ci lépp domaine bu mu mën a doon des fois di ngay seetlu ay inspiration yoo xam ne yow da nga naan
lii fu ma ko jëlee mësaa wax benn kenn ci comédie mësa ñëw waxtaan koo xam ne xawoon virulent nii sax mësa ñëw waxtaan au téléphone ma laaj ko xeetu question yi nii mais munu ko tontu dafa ko laaj am ay question yi ma ko posé mais munu ko tontu bi ma waxee ba ne ko non xam nga y a des choses yoo xam ne des fois nit ki maanaam ñàkk a concentré wu ci boppam ñàkk xalaat ci yenn mbir yi wala nangam souvent moo koy jur quoi mais nit ki des fois su fekkee ne yàlla xiirtal na ko mi méditer wala di def yenn yi y a beaucoup de choses yoo xam ne mën na ko comprendre su ko comprendre y a des détails yoo xam ne moom du ci débattre leen affaire bi noonu la demee quoi waaye ah non c'est ça c'est toujours comme ça ah il suffit que ngay creuser sooy creuser rek en réalité maanaam loolu c'est maanaam loolu mine d'or li ñuy wax mine d'or ça veut dire que yow looy gën a creuser di gën a xam moo tax damay wax tey rek maa ngi koy wax benn nit nee naa ko même alxuraan su leeree ci yow nga ci ma ne la loo ciy gën a wax ak nit ñi sa xam-xam da ciy gën a dolleeku moo damay wax nit ñi leneen bu leen ragal di wax ak nit ñi bu leen ragal a juum déedéet parce que looy gën a wax ak nit ñi sa xam-xam da ciy gën a ubbeeku looy gën a wax ak nit ñi rek sa xam-xam da ciy gën a ubbeeku soo demee nag ba xam ne nit ñi amul benn objectivité wala nangam mën nga leen a jël teg leen noonu rek te yow nekk li ngay nekk waaye loo ciy gën a wax ak nit ñi da ngay gis ne sa xam-xam day gën a dolleeku sa xel day gën a ubbeeku moo tax bu leen ragal loolu bu leen ragal di wax ak nit ñi ci mbir yi déedéet loolu bu leen ko ragal macha allah di loor te effectivement noonu la demee yàlla mu ne loolu da ko mooñaaleeg ñun wéetal yàlla loolu mooy suñu nature première loolu mooy suñu diine maanaam c'est dans nos gènes le Coran fàttali la c'est un rappel dafa ñëw di la fàttali li ñu lay fàttali c'est en toi mu ngi ci yow ba pare yàllaa la bind moo bind asamaan ak suuf mooy def lii mooy def lii mooy def lii loolu c'est en toi danga ko xam yow sa jëmm ji ni nga amee noonu nga xamee ne li fi ne yàllaa ko bind léegi mën nga ko fàtte téere yi dañuy ñëw di la fàttali alquran dafa ñëw nekk fàttali moo tax yàlla bi wax yonent lu mu wax fa zakkir bil quran na nga fàttalee ci alquran ji man yaxaafu waayidi koo xam ne ragal na suñu dig ba yonent bi lan la daan fàttalee yàlla dana ko fa zakkir innama anta muzakkiru fàttali yow doo lenn lu dul ab fàttalikat lasta alayhim bi musaytir nekkul na yow da ngay ñëw di jéem a joxe ay ordre wala nangam yonent bi la ko yàlla waxoon kon keneen ku mu mën a doon yollu ci sa yoon da ngay gis nit koo xam danaan man li yàlla jàngalaay topp ñu naan waaw c'est ça jóob yooyu sax baa ngay nit ñu naan waaw ji dañoo war a jug ci ñoom ci jamonoy dëgg fii jug leen lu ngeen di gën a jug dëgg gi di gën a jug mooy li may wax jamono bii ñu toll dëggug yàlla ji ñaari alternative ñoo am ñaari solution ñoo am fii ñu toll nii c'est ça ku judd di ab liir ku dee ne cell macha allah may leen fii jamono bi toll ñaari solution moo am ci dëggug yàlla ji xelu dem ci mooy yoon wu gën a gàtt bi gis ngeen sax mooy yoon bu gën a gàtt bi xelu dem ci mooy nga toog déglu xam ne lii mooy mbir mi nga jug dem ci loolu mooy xelu dem ci isbul àq maa ngi lay delloo ziar bi xelu dem ci mbaa xëlu dem ci ilaa ko daan waxee ci vidéo yu njëkk ya xelu dem ci mbaa xëlu dem ci xelu mooy nga jëfandikoo sa xel xam ne lii mooy dëgg ma jug dem ci Moustapha Cissé maa ngi lay nuyu maa nga jëfandikoo sa xel xam ne lii mooy dëgg nga jug jëm ci xëlu nag mooy nga dem ba mu yàgg xool nii sa kii naan Salif Sarr maa ngi lay nuyu nga xool waaw mais ana gaay gaa yaa ngi dem nga ne kon xaaral ma daw jëm sa kon loolu mooy xëlu mooy comme ay xël daw xelu mbaa xëlu ñaari solution yi ñoo fi nekk mooy li may wax macha allah Mohamed Ndiaye maa ngi lay fay affaire bi du mbiru
ay doomu aadama du mbiru Cheikh Mbacké Sakho du mbiru Pape Malle du mbiru Mohamed Mbodj du mbiru benn muslim du mbiru Adja Zeynab du mbiru ñoom xorom wala ay muslim wala ay dëgg du ñaar wala ay jantiskaan wala ay Adja Zeynab wala ku mën a doon ci ñëpp ci gaa yëpp Idrissa maa ngi lay nuyu lu bare bare gën ñoo déggante du mbiru kenn ci ñooñu mbiru yàlla te loolu c'est en toi bañ ko sonal sa bopp la parce que ci yow la ne soo demee ba jaaxle diw laa yaakaar diw mooy sama yaakaar adduna ak alaxira nangam nangam nga feebar na waa sëñ bi na ma yónnee ay ñaan sëñ bi yónnee ay ñaan nga continuer ci feebar bi nga dem ba mu yàgg di nelaw di wala boog di xoole di gis yi naaw di la romb fi mu toll nii da yàlla rek fi des moom suñ jaaxlee rek dellu ci yàlla ñun nag dañoo xelu balaa dara di xew xam ne yàlla képp a fi nekk mooy maye mooy raye mooy nàngam ñu teel ne yàlla ñu ngi nii ñun moom sawaay jébbalu nañ ni ko gars yi waxe yaay choisir lu la ci neex rek soo ne xonq na ñu ne cuy weex na ñu ne tàll yow boo wax rek ñun ca lañ far studio boobu daa ko wax awa boobu commencé ko sax def vidéo yi loolu laa la wax damay wax ne yàlla ni ngay ànd ak moom soo ko àndoon ak nit ñu ne la naafeq nga loolu laa daan wax yàlla ni ngay ànd ak moom soo ko àndoon ak nit ñu ne la naafeq nga day wax ne yàlla day ñëw tey mu ñëw indi bu weex nga xëy sa dund rek weex tàbbi waaye weex bi moom kon fi mu ñëwee waaye nag macha allah weex rek ay couleur weex bi rafet na de bii de moom macha allah bii de moom tàll la def moom mooy nangu ndogal gi di li yàlla dogal nag koy loolu da lay neex ba lu mooy nangu ndogal gi tey weex tàll tey weex bi la indi nga ne ko weex rek ay couleur bu dul weex baaxul mu xëy suba indil la ñuul nga ne ko yee kukku gi moom kon tey kukk xew macha allah Sadio Soxo baa ngay nuyu nga ne ko ñuul rek ay couleur ñuul la gisoo ni ñu mel sax ñun ñuul rek ay couleur soo weexee nga ne ko ñuul de mooy couleur yow boo tànn rek booboo gën taw bi nga xam ne mooy kii gàncax yi sax balaa ñëw day xiin ba ñuul kooku tàmbali bu la gën a xiin rek bu la gën a ñuul rek gën a ëpp doole ñuul rek a baax su xëyee suba dóor la rouge nga ne ko rouge rek ay couleur benn du rouge moom kay nu mu gën a xaw kay cur sax gën ñoo neex ñun yow noo def rek baax na noo def rek bëgg nañ noo def rek rafet na noonu yàlla noonu la ñuy ànd ak moom lu mu dogal ci sa dund bul wut koo koy jiiñ bul wut koo koy joxoñ xamal ne lii mooy coobareem ci sa jëm nga jël téye nangu ngir jëmmam jamoom ba pare nag dox te bul jàmbat de bul jàmbat santal danga koy sant ca la muy def la taxoon mu wax yonentu yàlla ayub ni'mal abdu innahu awwaab yooyu dafa am solo maanaam nangu dogalul yàlla ci sa jëmm ci damay wax dama naan misaal loolu ci yonentu yàlla ayub waaye yonentu yàlla ayub maanaam la ko dal ba mu ko dalee dafa am loo xam da ko wax quoi dafa wax ne anni massaniya shaytaanu mu ne shaytaan moom moo ko laal bi waxee shaytaanu moo ko laal mais laal maanawiyan la maanaam boo xam ne laal au sens figuré dañ ko jox solution pexe waxuus bi yaddika dirzan fadrib bihi waaye bi mu waxee ne anni massaniya durru su boobaa fastajabna lahu fa kashafna ma bihi min durrin bi mu wutee ku ko jiiñ pexe lañ ko jox bi mu ne yàlla ak lor daf maa laal rek lam doon sàkku dañ ko nangul dañ ko caa wuyu ba pare wuññil ko la nekkoon ca moom ci lor
expliquer pour extérioriser non ça ne veut pas dire jàmbat jàmbat moom souvent dafa am ñoo xam ne jàmbatkat lañ mais ab muslim dëgg-dëgg du jàmbat mën nga expliquer mais doo jàmbat te damay wax ne sax souvent mbiru yàlla noonu la ñi ciy yeewu dañuy nekk nit ñoo xam ne nit ñi dañuy ñëw ci ñoom c'est ça dëgg du ñaar loolu bu soo ko bàyyi xel ci alxuraan ci histoire Ayub dafa am bi ñu ko jiiñee seytaane pexe lañ ko digal wa xuz bi yadika dighzan fadrib bihi waaye bi waxee anni massaniya durru jiiñu ko kenn fastajabna lahu fa kashafna ma bihi min durrin lii wax naa ci depuis ay 2019 yii nii bi ma koy expliquer ay nit lii nii depuis ay 2019 laa ko expliquer ay nit affaire bi comme alxuraan ni mu waxee ci histoire boobu moo damay wax nit bul jiiñ dara nit même su fekkee par exemple yow bul jiiñ dara nit même soo nekkee ci barabu liggéey nit mel ni dalay xeex wala mu am lu muy def ba sa liggéey yàqu foofa bul wax ne diw mii moo ma yàqal non danga naan moom moo def dénonciation mais su fekkee yàlla dogal na nga jóge ba xam ne maam sa waxtu maam nit munul def mbir ba tax waxtu wi nga war a bàyyikoo foofu jotul nga di fa bàyyikoo pour nga bàyyikoo fa faaw waxtu wa day jot ngir nga bàyyikoo fa faaw waxtu wi day jot xam nga yàlla suy wax naan nu mu ko waxee sax bi muy wax naan wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillah mu ne kitaaban mu ajjala mu ne warul ci benn bakkan mu ngi nekk ci surat 3 verset 145 verset 145 te warul ci benn bakkan muy dee lu dul ci ndigalul yàlla mu ne dogal bu ñu àppal la nga xam ne dee dogal la boo xam ne dafa am àpp dafa am terme moo tax muy wax fee ne walan yu axira allahu nafsan ida jaa ajaluha yàlla mu ne moom du yéexe mukk benn bakkan su fekkee na àppam ba dikk na kon nit ki lu mën a doon sa àdduna bul jiiñ kenn lenn yàlla képp a fi nekk yàlla nag mu ne gis naa ko alxakim bi tey ki mën nga ko bind mën nga bind sa laaj bi insha allah yàlla wax ne fa aqim wajhaka liddiini xanifan fitratallahi allati fatara annaasa alayha laa tabdila li xalqillah dalika diinul xayyim walakin akthara annaasi laa yaalamuun yàlla mu ne na nga jubal sa jëmm ji jëme ko ci diine ji nga xam ne dafa wéetal mu ne loolu mooy mooñu yàlla gi nga xam ne ci la mooñ nit ñi loolu mooy modèle bi nga xam ne ci la yàlla modèle ci la yàlla modèle nit ñi ci la yàlla modèle nit ñi yàlla mu ne nag moom na mu bindee loolu amul temps bi kim ci xim bi tey du mën a nekk instant bi quoi léegi mu ne yàlla mu ne loolu mooy modèle bi nga xam ne ci la yàlla modèle nit ñi mu ne nag mbindum yàlla deesu ko soppi yàlla mu ne zalika diinul xayyim loolu mooy diine ju jub ji maa koy wax fay bi waxee ne wa ma umiru illa li yacbudu llaha muxlisiina lahu diina xunafaa wa yuqimu salaata wa yuutu zakata wa zalika diinul xayyimati ci foofu ci lam yakuni mu ne zalika diinul xayyimu walakin akthara annaasi laa yaclamuun loolu beneen yoon alaxim bi tey mais nekkul lu ñuy wax ay yonent bi dañ koo jabaroon da du loolu su fekkee loolu ndax ngay laaj quoi xam naa beneen yoon incha allah mën na nekk beneen live suñ ñëwee maa njël benn live balaa ñuy dugg ci sujet bi
soo boobaa soo ko bindee incha allah dinañ ci mën a ñëw. taala maa ngi lay nuyu mu ne zalika diinul xayyimu loolu mooy diine ju jub ji mooy wéetal yàlla googu loolu mooy diine ju jub ji kon bokkaale waxaale wuñ ko kon bokkaale bokkul ci bagage yi maa ngi lay delloo ziyaar waaye raar nga rek xaw ma ci loo ne de zalika diinul xayyimu walakin akthara annaasi laa ya'lamuun waaye suñ borom teg ci ne waaye lu ëpp ci nit ñi xamuñu maanaam nit ñi li leen yàlla bindee waaw loolu dinañ ci ñëw incha allah yàlla mu ne na ngeen jubal seen na nga jubal sa jëmm ji ngir diine ji nga xam ne dafa wéetal loolu mooy mooñuk yàlla gi nga xam ne ci la yàlla mooñ nit ñi mooy loolu mooy modèle bi nga xam ne ci la yàlla modèle nit ñi yàlla nag mbindam kenn du ko soppi mu ne loolu mooy diine ju jub ji mooy wéetal yàlla xam nga yàlla waxoon na yonent bi ne ko wala qad uxiya ilayka wa ila alladina min xablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin Sara maa ngi lay nuyu lu bare bare macha allah ana ayu mu ngi ci jàmm yàlla mu ne ci dëgg-dëgg yàlla mu ne ci dëgg-dëgg wax yu nañ mu jëm ci yow ak ci ñi nga xam ne ñoo la jiitu ne soo ma bokkaalee say jëf danañu màbb te di nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy yàqule yonent bi la ko yàlla waxoon wala xadd uxiya ilayka wa ila alladina min xablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin yonent bi la ko yàlla waxoon yàlla nag mu ne diine ji mooy diine ji nga xam ne dafa wéetal xam naa dina ñëw sa baatu tawxiid souvent nañu di wax tawxiid loolu defoon naa ci benn waxtaan xam naa jamono bee dafa mel ni Birama ba ki ñuy wax xorom kii xorom publié woon na ko yónnee woon naa ko audio yi ay audio yu ma defoon na ay 2022 xam nga 2023 doon tontu ci laaj boobu benn waaye doon ma laaj ci tawxiid maanaam fan la jógee ndax loolu dafa ñëw ci alquran wala loolu ma ne ko déedéet ma ne ko baat bi ñëw ci alquran du ma dégg sax nit ñi di ko utiliser mooy baat bi nga xam ne moom la yàlla di wax ci Ibrahim walakin kaana xaniifan loolu mooy ku wéetal su fekkee ne fee mu ne xunafaa ci lam yakku ni fii mu ne moo waxaatee fa aqim wajhaka li diini xaniifan loolu mooy wéetal mooy contraire u mushrik moo tax muy wax wa maa kaana min al mushrikiin contraire u kii bokkaale mooy koo xam ne xaniif la mooy koo xam ne dafa wéetal loolu mooy contraire u kii bokkaale loolu nag man musuma dégg sax nit ñi di ko wax defoon naa ci ab tontu nag ay at ci ginnaaw maanaam contraire u bokkaale mooy loolu mooy li ñuy wax xaniif maanaam mushrik mooy kii bokkaale xaniif bi mooy kii wéetal mais lii duma ko sax dégg du may dégg sax nit ñi di ko wax macha allah jërëjëf Basiru du xam nga bu baax li ma wax yàlla mu ne diine ji nga xam ne diine ji nga xam ne diine ju wéetal la loolu mooy mooñu ki yàlla gi nga xam ne ci la mooñ nit ñi te bindu ki yàlla kenn du ko soppi mu ne loolu mooy diine ju jub ji dinañ ko publier Massamba Mbay ci mu tudd waaye xorom publier woon na ko fa ne audio bi mooy sama tontu bi moom parce que dama doon wax loolu ma ne ko loolu defoon naa ci tontu depuis des années mais man publier gu ma ko woon ne defaroon naa kii bi comme miniature bi et tout bi noonu ci tawhid lan mooy cosaan mais xam naa dinaa ko publier peut-être mën nañ ko publier ci week-end bi incha allah léegi yàlla dogal comme li yàlla wax fii nii yàlla mu ne wéetal googu loolu mooy diine ji loolu yàlla mu ne loolu mooy diine ji loolu mooy diine ju jub ji yàlla mu ne waaye lu ëpp ci nit ñi xamuñu mooy lu ëpp ci nit ñi xamuñu loolu parce que da ngay juddu fekk fi dara say baay ak say maam nekk ci woon yow nga jàpp na loolu mooy dëgg ñu jàngal la loolu jàngal la téere yi nga xam ne moom la say baay ak say maam daan jàng te xam ne moo lay jàngal sax bokkaale googu en réalité yow xamoo ci dara nga jàng loolu jàppee loolu xam-xam gëm loolu yow sa bopp di ko jàngale
su nit ñëwee wax la le contraire de li nga xam ne moom nga jàngoon da nga naan kii lim lay wax moom ci boppam dafa réer yow li nga nekk loolu mooy dëgg waaye kii moom dafa réer moo tax ñu bari ci nit ñi lu mën a xew xamuñu parce que leneen lañ leen yaree woon leneen lañ leen daan wax leneen lañ leen jàngaloon su dee ci dëkk bi fii lii Tayib Socé def ci maanaam jël fitam wax gis ngeen ki mu dendal moo tax yàlla dafa mën a àtte macha allah benn mbokk bi ñuy wax Ousmane Gonçalves moom nee na moom moo ko dagg sax mais Lamine mi moom ko njëkk a yónnee après yaakaar naa ñu ngi Rex moom it yónnee na ma ko fekk na boobu Lamine yónnee ma ko yaakaar na Rex xaw ma daal mais Lamine après tamit Ousmane moom ci boppam yónnee na ma ko après la ma wax ne ma moom moo dagg vidéo bi parce que moom moo ko doon seetaan affaire yooyu quoi mais nga gis ne lii moom mu ci def te yàlla àtte ci benn jotaay bi ki mu toogal di wax ay xuraani yuun alors que li may wax nit munoo dellu ci alquran di tuddoo lu la yàlla tuddeewul te da ngeen di wax li nga dégg ñu naan la li ngeen di wax nii maanaam di ko ñu tudd diine ju bees la te may leen baatu xuraani yuun ñoom seen bopp dañ naan la ca jamonoy imaam Shafii moom moo waxoon loolu nañ di wax ne comme ci jamono boobu dafa amoon ñu doon wax ay xuraani yuun bàyyi leen su fekkee ne li yàlla wax ca lañ yemoon ñooñu ay nit lañ ñoo xam ne la buur yi doon imposer dañ ko doon bañ ay dissidents lañ woon mais comme l'histoire ñi koy bind mooy les vainqueurs dañ leen di exterminer bind histoire wax ci lu leen soob te fekk ne ñooñu su fekkee ne alxuraan rek lañ doon wax benn waa ba sama ko wax dama di ci jamonoy imaam Shafii nangam xeeti ma ne ko su fekkee ne lii yàlla wax loolu rek ca lañ doon sukkandiku ñoo nekkoon ci dëgg ña leen doon contre mosuñoo nekk ci dëgg ndax ba léegi liñ nekk du dëgg suñ jugaatoon nii sax toog di wax la téere ya ñeen askanale di wax fekkoon ne ñoom loolu la ñuy wax suñ jugaatoon nii toog li ñuy wax du dëgg képp kuy wax dëgg gi muy li yàlla wax li ngay wax mooy dëgg képp kuy wax lu wuuteeg dëgg gi mais képp kuy wax lu wuuteeg li yàlla wax koo mën a doon nag waaw dama ne koo mën a doon téere boo mën a bind fu la nit ñi mën a teg li nga wax du dëgg koo mën a doon la wax téere boo mën a bind fu la nit ñi mën a teg képp ku wax lu woroog li yàlla wax ak koo mën a doon ak foo mën a dëkk ak téere boo mën a bind ak fu la nit ñi mën a teg li nga wax du dëgg loolu amul sikki sàkk li nga wax du dëgg loolu c'est simple parce que nit munoo wax lu woroog li yàlla wax nit ñëw di sikki sàkk naan kii li mu wax li mu wax fan bu deel mu jàll yàlla dana wax dara nit ñëw teg ci wet gi samaan bi ñuy toog di xool li maa nit ki li wax ndax dëgg la am du dëgg ca mbalit ma la jëm loolu ay caaxaan la loolu kay caaxaan mënu koo weesu yow yàlla wax keneen wax ñuy sikki saaka ci la yàlla wax loolu ay caaxaan la keneen ka wax la ñuy bule mu génn fii yëpp tribunalu bi daa maa ngi lay nuyu lu baree bari loolu ay caaxaan la ca mbalit ma la jëm da ngay bule mu jàll fii yëpp loolu ay caaxaan yàlla nag lii la wax yàlla mu ne waaye lu ëpp ci nit ñi xamuñu lu mu ca teg mu ne muniibiina ilayhi tuub leen dellu ci yàlla tey bàyyi xel yàlla c'est ça Kër Sangone dafa mel ni comme l'allégorie de la caverne bu Platon bi li muy wax am na vidéo buñ ci publier woon fan yi moom it noonu la demee kooku doon wane affaire singe yi affaire yooyu noonu rek la demee moo tax lu ëpp ci nit ñi duñu xam parce que dañoo judd ci leneen dañ leen a yar ci leneen ñu dem ba jàpp na loolu rek ay dëgg dem ba jàpp na loolu rek ay diini problème bi yépp loolu moo ko jur yàlla mu ne léegi muniibiina ilayhi loolu mooy deuxième partie bi xam nga yàlla bi waxee ne sharaa lakum min ad-diini maa wassa bihi nuuhan walladi awxaynaa ilayka wa maa wassaynaa bihi ibrahima wa muusa wa isa an aqimu diina diine jooju mooy ban diine mooy li mu wax ne fa aqim wajhaka lid diini xanifan fitrata allahi allati fatara annaasa alayha laa tabdila li xalqi llahi dalika diinul xayyimu walakin akthara annaasi laa ya'lamuun xam nga diine ji wéetal yàlla benn diine la millata abikum ibrahim moo tax ibrahim nekkoon xanifan musliman moo tax ibrahim nekkoon xanifan musliman te bokkutoon ci bokkaalekat yi yàlla nag bi mu waxee wala tatafarraqu fiihi ci 42:13 wala tatafarraqu fiihi te bu leen ca tàqalikoo bi nag ci la yàlla di wax
ndax bi mu waxee ne kam ndax bi mu waxee ne an aqimu diina wala tatafarraqu fiihi an aqimu diina fa aqim wajhaka liddiini xanifa wala tatafarraqu fiihi muy ñëw nag di leeral ci loola mu ne muniibiina ilayhi tuub leen dellu ci yàlla. ah Adja Zeynab loolu amul preuve de Adja comme Ibrahim a vécu 950 ans amul preuve de macha allah jërëjëf Almaktoum yàlla wax ne muniibiina ilayhi tuub leen dellu ci yàlla. man waxuma de Masamba waxul ma Demba waxul yàlla mi bind nit ñi mooy wax tuub leen dellu ci yàlla tey bàyyi xel yàlla tey taxawal jokku gi muy tey taxawal julli Mamadou Lamine Sey maa ngi lay nuyu tey taxawal julli jërëjëf Saïd Sall tey taxawal julli te bu leen bokk ci bokkaalekat yi te bu leen bokk ci bokkaalekat yi muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqimu salaata wala takunu min al mushrikin yàlla nag mooy leeral ñan ñooy bokkaalekat yi tuub leen dellu ci yàlla tey bàyyi xel yàlla tey taxawal julli te bu leen bokk ci bokkaalekat yi tuub leen dellu ci yàlla tey bàyyi xel yàlla tey taxawal julli te bu leen bokk ci bokkaalekat yi ñeenti ndigal a ngi nii ñeenti ndigal ci benn aaya an aqimu diina wala tatafarraxu fiihi te bàyyi leen xel yàlla su waxee sharaa lakum ñan lay waxal yoonalal na leen ñan lay waxal Alioune Sarr maa ngi lay nuyu lu bare bari ñan la yàlla di waxal ñi gëm lay waxal yàlla nee naa ñi gëm lay jox ndigal ñi gëm lay digal ñi gëm lay tere yéen ñi gëm nag lii la yàlla wax sharaa lakum min ad-diini yàlla mu ne yoonalal na leen ci diine lan la ñu yoonalal ci diine mooy la nga xam ne moom la dénkoon Noox ak li nga xam ne moom la wax yu mu jëm ci yonent bi di li nga xam ne moom la dénkoon Ibrahim ak Muusa ak Aysa Fallou Mbaye maa ngi lay nuyu loolu lu mu doon moo ñu taxawal diine te bañ caa tàqalikoo taxawal diine te bañ caa tàqalikoo ñun taxawaluñ diine ndax diine jooju benn diine la mooy wéetal yàlla ci léppam nekkuñ foofa jël nañ yeneen i wax jël yeneen i mbir jël yeneen i jëmm teg ci wet gi ñi naan ay sopp sëñ diw man taalibe diw laa yaakaar àdduna ak alaaxira man kër diw laa siyaar man kër diw laa siyaar diw amul morom diw kenn du moom diw moo teg tànkam ci kaw wàllu yi diw moo lii diw moo laa yooyu ñuy wax noonu yépp ca biir yàlla nee na an aqimu diina non day nit Youssouf Dieng li may wax ñëpp a ngi ci biir ñëpp a ngi ci biir baa kii moo weexoon moo ñuul yooyu yëpp a ngi ci biir yëpp yow mën a tudd rek maam yow jabbasa gi suppu kànja gi ñëpp a ngi ci biir ñëpp a ngi ci biir ñëpp suppu kànja gi ñëpp a ngi ci biir loo dégg nit ñi di wax rek dañuy gis yàlla ak dañ koo xam ak dañ koy léegi yëpp a ngi ci biir yëpp a ngi ci biir ñaari diine yàlla inna diina inda allahi al islam ñaari diine bàyyi kowul ci yàlla benn diine moo fa bàyyi ko yonent yëpp ca lañ ñëwoon xanaa lay fiddali la sharaa lakum min ad-diini maa wassaa bihi nuuhan walladi awxaynaa ilayka wa maa wassaynaa bihi ibrahim wa muusa wa aysa an aqimu diina wala tatafarraqu fiihi lii kay ndigalul yàlla te lii mooy firndeel na ñoom ñépp ci benn yoon wi lañ ñëwoon maa wassaa bihi nuuhan walladi awxaynaa ilayka wa maa wassaynaa bihi ibrahim wa muusa wa aysa li ma doon wax ne islam continuité la aaya bii da koy firndeel muy suura 42 verset 13 day firndeel na islam continuité la 42 13 day firndeel na islam continuité la te continuité bi lan la ban diine la mu ne fa aqim wajhaka lid diine xanifa